asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi ci wolof ci saabal.com yu alxames ñaari fan yi rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yemoo ak alxames fukk ak juróom-ñaari fan yi décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk noo ngi ci juróom benn fukk ak juróomi fan yi lolli saabal xëy bind ci xëta bu njëkk li ci gën a fees wàllu covid 19 bi cooñ ak njiitu réew mi Macky Sall ñeel jëwriñu pañ mi te rek ceddaleem fowukaay yi xale yi ak tàngal yi ñu ne dafa ànd akuk naan muy lu ëlëm njaboot yi jamono ji Imam Kanté yëkkati na kàddoom jëme ci kilifteef gi rawatina xeetal gi diggante góor ak jigéen mbokk yi lii mooy li gën a fés bala noo jeexal dinañ dikk ak yéen ci xibaar yi àddina si toftal ci xibaar yi tàggat yaram dinañu tëjee ak seen jotaay bii di xel ak xelli wala bokk na xel yi di ci ànd ak Abdou Khadir Ndiaye bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci firi feccee gi. xibaar yi ak Serigne Fallou Seye moo ne ci xarala gi dal leen ak jàmm ni nu ko waxe woon. yorinu mbas mi Macky Sall jox na ay santaane yu bees jëwriñu paj mi sant na ko ngir mu soññu ñiy liggéey ci wàllu paj mi ba noppi digle ngir ñu gën a taral xeex bi ngir mën a dakkal lawaatuk mbasum covid 19 bi soxna Khady Ndiaye lañu ciy àndal ci ay leeral. yokkuk jarag yi sonn ci covid fukk ak juróom-ñeent moo jur njàqare kilifay paj mi yóbbu nañu ñaar fukk ak ñetti jarag ci këru ximlikaay gi ci àllarba fukk ak juróom benn fani décembre ci noonu la njiitu réew mi laaj ci ndiisoog jëwriñ yi ne jëwriñ ji yor paj mi yeesa laata kër gi ñuy càmbaree mbas mi ñu boole waate soññaat bu baax liggéeykat yi yëngu ci paj mi te it ñu yokk ware bi ci tëng ak ximli yi ci raglu yi caabal gi jóge ci ndiisoo gi xamal nañu ne njiitu réew mi digal na nguur gi ñuy jëfee digle yu yees yu ñu santaane ngir mucc ci tawat ji ngir mën a dakkal la waatu mbasum covid fukk ak juróom-ñeent. Imam Kanté fippu na xam ne ni mbir mi day bëgg a ëpp ci mbirum jiital gi ñu jagleel jigéen ñi ak waxi genre ak ñoom seen ñang baaloo ci ay leeral. Imam Kanté mer na ba futt ci mbirum njiital gi ñu jagleel jigéen ñi ak waxi genre muy xamle ci ay kàddoom ne gis naa ci caabal yi jëwriñu njaboot gi di jox fukki xale yu jigéen yu am bac S ay ndimbal ngir mën a jàngi ca jàngu yu Maroc ak Tunisie lu ñu bëgg a wax xale yu góor yi nga xam ne benn lijaasa bi la ñu am te nekkuñu ay jigéen defin wi la ñuy wax approche genre ana yemoo gi ci diggante góor ak jigéen ci lu ñu bokk lu tax tolloole wuñu ko ci juróomi xale yu góor ak juróomi xale yu jigéen jaare ko ci seeni poñ ak seen nekkin ci seeni njaboot ndax lii mooy tolloo gi ñuy wax genre muy li muy samp ay laaj moom imam bi imaam jàpp na ne loolu jaarul yoon te ñoo ngi wéy di gën a sàggane xale yu góor yi di ko layalee approche genre bi nga xam ne moo ngi mujj nekk ak ñàkk yamale ak tooñ jëme ci xale yu góor yi imaam Kanté ba tey jàpp na ne jot na ñu soppi doxalin wi nga xam ne dara baaxu ci te warunoo bàyyi ay xalaat ak i defin yuy naxasal sunuy ndaw yu góor di ko layale njigéenal ak genre ba mu leen di xañ seenu suqaliku. mbir mu doy waar ci fawukaayu gone yi kenn ku doon séddale ay fawukaayu gone ak yu ni mel yu am ndoxu suukar ak sàngara jëm ci xale yi lañu jàpp muy lu doy waar soxna Ndeye Awa Diop nu mbir mi demee. jàpp googu mu ngi am ginnaaw àpp ci mbaalu jokkoo yi jaare ko ci vidéo yu ñu tasaare kenn nit ku wax ne doomam daa nelaw ginnaaw ba mu naanee ndox moomu di saf sàngara ginnaaw loolu caafukaay yi féete ca jëwriñ ji yor njaay mi def nañu caaf ca fowukaay yooyu ak ca ndox ma mu defoon njuréef la ca tukkee dëggal na ne ndox ma am na cafkay foyteef bu niroog sàngara kii di jaaykat bi nee na mu ngi ko jëndee ci jenn waay ju ko indil ci daamaar ci buntu liggéeyu kaayam te joxu ko kayit moom moomu jàpp nañu ko te dinañu ko jébbal toppekat bi wanqaas yi jëwriñ ji yor njaay mi ñoo ngi wër di nangu fowukaay yi jota nekk Ndakaaru ak Mbuur. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop xam naa waajur yi faaw ñu gën a bàyyiwaat xel ci xale yi ak yi ñu jëfandikoo réew mi moom toll na foo xam ne nii lu jóg rek dugg fi doy na waar ca Touba la ñu jëm ak corona bi ñu wax ne ñëwaat na fa ak doole ak fanweeri nit ñoo xam ne gis nañu ne am nañu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll ba fii Serigne Mor Kab bu ci ay leeral. Touba ak corona ñëwaat na fa ak doole fanweeri nit ñu xamul fu ñu leen ko wàllee lañu fa gis ginnaaw ba fa wopp ji jeexee octobre atum 2020 ak kéemaan gi feeñ ci màggal gi bi ñu gisulee kenn ko amee jàngoro ji ci ñaari ay bés ca ginnaaw ci ñaari ay bés lu fanweeri nit ñu xamul fu ñu ko jëlee lañu gis ca këru docteur ya juróomi jarak ci talaata ji ak juróom-ñeent ci àllarba ji mooy firndeel ni mbas mee ngi wéy di yokk ci dëkk bi moo ne lim boobu dëppawul ak li ñu gis ci warab yi
ndax ñi ñëw di faju si ci raglu yi dong lañu caaf te comme Ali Keñ mi moom topp nañu ko ci jàng yi dalal junni ndongo yu jóge Touba lu toll ci juróom-ñaar fukk ci téeméer ndongo yoo jël ci jàng yi dëkk bu sell ba la ñu bawoo ca wet ga goxub Jurbel am na démb ñeent ñu bees ñu xamul fu ñu leen ko wàllee fekk Mbàkke moom yokku limam ci kenn ku bees bu ñu sukkandikoo ci Dakaractu. jërëjëf Serigne Mor Kàbbo mbas mi de ni muy lawaatee fi mu ni moom jéggi na dayoo ci wàllu yoon ab àttekat lañu gàttandu ak jékkeem muy lu ruslu loo xam ne ndiisoo gu kaweek àttekat yi teg nañu ko Sénégal ndax dañoo wax ne àttekat boobu de dafa luubal lu toll ci juróom fukki tamdaret ci suñuy koppar Serigne Dame Bamba Dieng. ab àttekat lañu gàttandoo ak jékkeem ndax luubalu koppar gu toll ci juróom fukki tamdaret ci sunu xaalis ndiisoo gu kaweeg àttekat yi rusloo nañu Sénégal daan yooyu firnde yu leer la ni jëwriñ ji ñu dénk yoon ay nar yu rëy la wax ginnaaw ba mu xamlee ni Sénégal moo féete kaw réewum France ak Amérique ci doxalin wu sell ci wàllu nguur ñaari réew yooyu di France ak Amérique yi mu tudd ab àttekat bu fa defee lu ni mel des na ko daan ay ati kaso boole ko ak alamaan ju takku ak dàq la ci sa ngirug dund di kàddu yi Moustapha Diakhaté ci xëtu Facebook am. jërëjëf Serigne Dame Bamba Dieng loolu di wax dëgg ruslu na lool ku war a tege ci yoon daal bu demee ba ñu war koo tegaat ci yoon mooy àdduna suy bëgg a tukki jërëjëf loolu mooy jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi bu ngeen taaxir loonu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk bi lay doon. jërëjëf waa xarala gi ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door ak xibaar yi àddina si di ci ànd ak Serigne Amsatou Fall Serigne Amsatou Fall nuyu naa la noo def baa yaa ngi ci jàmm noo dundee seleng lu jaaykatu mburu yi. jërëjëf Serigne Fallou Sylla noo ngi lay fay yëpp nuyoo di nuyu bokk yi ni bàyyi xel ci saabal tomb koom di la wax nag nga wax mbokki lakkati mburu yi nu teggi seen tànk ndax ñoom Mame Fama Niang sonn nañ jamono ji ñu toll. jërëjëf Serigne Amsatou Fall moom kay mel na ne metti na lool waaye ñoom sëyeen yeeg ñoom seen ñi ngi jooy rek boobu ba léegi ay ca lu gën a fës ci xibaar yi àddina si. mi ngoog Serigne Fallou Sylla dañuy door xibaar yi àdduna si ak kuréelu ku wér gi yaramu ko àdduna si sàkku na ci nit ñi takk seeni alikeñ ci ndaje njaboot yi am ci càccambali njeexitalu at mi ci Europe ndax njortu nañu ni mbas mi mën naa la waat ci ndorteelu atum 2021 Serigne Fallou nu wax ca Soudan daw làqu sa Éthiopie am nañu jafe-jafe yóbbaale mag ña ci jamonoy xeex yu tàng ca Tigre Asufu Almaya mi gumbate néew doole sàkku na ci doomam yu jigéen ya ñu daw làqu ji ca Soudan ñoom ak seenu njaboot te bàyyi ko moom mu faatoo fa waaye ñoom nee nañu xel xalaatul bàyyi seen ndey ji am juróom-ñett fukki at ca Umra Éthiopie ga nga xam ni xareb nguur gaa ngay dal ca kaw njiitu dëkk ba bokk ci kuréel gi bëgg a jox Tigre perteem ca ba ñuy daw nag ñoom ña ngi ko doon ay ayloo ak ñeneen ñi doon daw ni ñoom ñu téye jox sa morom ba ni ñu àggee ci dexuku Sitek gi teqale Éthiopie ak Soudan te ñu jéggeendoo ko Asufu Almaya mi ñàkki gëtam juróomi at ci ginnaaw moom mi ngi tey ci dalu baas bu benn borom alal samp ci barabu dawlàqu bu Ruqba mu nekk ci penku Soudan Serigne Fallou nu wax ci biir xibaar yi àdduna si ba tey ëttub àttekaa yu Paris bi teg na daan yu tàmbalee ci ñeenti at yi ndungu siin ba ci ngiru ko dund ci kaw fukk ak ñeenti nit ya doon jàppale ñi songoon waa Charlie Hebdo akub takk der bu jigéen Bob Morus ak Hyper Cacher ki ko xam ne nag mooy AFP dañu koy jeexaleeg ëttu àttekaayu Bron tëj nañu Cissel Boursong 2 fukki at yi ndungu siin ngir li mu rayoon ca atum 2013 doomam ju jigéen jii di Fiona waaye tëjaale nañu nekkaaleem bii di Berkane Makhlouf fukk ak juróom-ñetti at ngir dóor yu métti ya mu dóor xale ba ginnaaw bi ñu àttewaatee biir ya Serigne Fallou li moo fi gënoon a fes ci xibaar yi àdduna si di la jaajëfal di jox mbokk yépp dig daje. jërëjëf Serigne Amsatou Fall xibaari tàggat yaram mi la ñuy tàbbi di ci dalal Serigne Abdoulaye Seye moom it boobu ba léegi mu ngi jooy rek ndax mburu mi amul Serigne Abdoulaye nuyu naa la noo def baa yaa ngi ci jàmm. sëñ Fallou ñoo ngi lay fay am nuyoo te di la siyaaree ka nemmee ko alhamdulilah sëñ mburu kay ñami jooylooy mooy ñi nga xam ne bu ñu defee njombe daan yan leen teg mooy tere leen lekk mburu. jërëjëf sëñ Abdoulaye Seye du ma lax dara man mburu sonaluma bu ma xëyee tur yàlla rek laay jëfandikoo waaw kay lu gën a fes ci xibaari tàggat yaram yi tey loolu indil. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal si la xibaaru tàggat yaram yi nu doore ko kàddu yi seede yi Zidane yëkkati jëmee ko ci dugalkatam bii di Benzema moom Zidane mu wax ne jàpp naa ne Benzema mooy dugalkat bi gën a xarañ ci mboorum footballu France
moom mi dugal ñett yi muccal Zidane. Benzema am na njukkalu tàggatkatam bi wane ne ko bi mu ñëwee Real yàgg na lool ci sama gis-gis Benzema mooy dugalkat bi gën a xarañ ci mboorum footballu France. lu ëpp juróomi téeméeri jogante dugalam yépp ay jaar-jaaram li mu def day wane boppam jàpp naa ne moo gën a xereñ loolu leer na ab wurekat bu ñor la nekkul ab wurekatu song rek du xalaat lu dul dugal li moo tax ma bëgg ko du xalaat boppam rek waaye day wurendoo ak ñi ci des bu waree joxe da koy def di kàddu yu Zidane yëkkati ca foot mercato. ci sunu biir réew ginnaaw bi ko waa tàggat yaram ne mukk Matar Ba ma ngay defi daje ak i àndandoom ci jëwriñ ji yor wàllum wér-gi-yaram ak jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi. dogal yu yees yi ngir yokkute Covid fukk ak juróom-ñeent bi laalu rek mbatit waaye def cee boole tàggat yaram ñooñi tàggat yaram rawatina ñi ne ci jongante biir réew mi nee nañu mukk duñu dakkal yëngu-yëngu yi ci loolu jëwriñu tàggat yaram ji Matar Ba mu ngi wuti pexe ak naataangoo mi jëwriñ ni ki jëwriñ ji yor wàllum biti réew Antoine Félix Diome ak jëwriñ ji yor wàllum wér-gi-yaram Abdoulaye Diouf Sarr loolu lépp ngir bañal ndawam ñi at mu weex. nu dem ca Angleterre Liverpool ak Tottenham Reds yi foqati nañu jongante bi ci ndimbalu Firmino daal di jiitu ci rawante gi. Liverpool léegi moo jiitu ci jongante Angleterre ginnaaw seen ndam li ci kaw Tottenham ci àllarba ji 2-1 di woon jongante fukk ak ñetteelu ayu bis bi Roberto Firmino moom moo may ndam waa Reds yi ci jeexitalu ndaje mi. ca Espagne Coman am na mbégte lool ci wureb Barça bi muy xalaat jël jongante bi ak ndorteel at mu metti Barça am na ndam ci kaw waa Real Sociedad ci àllarba ji 2-1 moom mi jiitu woon laata ndaje mi Ronald Koeman àdduna ginnaaw ndaje mi ci njàmbarteeg wurekatam yi ci moom mooy ndaje mi gën a gun ci at mi. nu dem ca Italie foofa sax fa li ñu jeexale tàggat yaram yi Juventus ak Atalanta Gomis ma ngay indi ay coow Ronaldo ñàkk na penalty ba démb ci tembo bu tàng jër. waa Juventus ñàkk nañuy poñ ca seen kër ndax tembo gu ñu def 1-1 ak waa Atalanta Bergame Cristiano Ronaldo lajj na penalty ba leen mënoon a may ñu jiitu ca jongante Italie yi. melakaanu Papu Gomes andi na fa ay cooco foofa kon Cheikh Mouhamadou Fadal Sylla lii moo doonoon xibaar yi tàggat yaram yi. jërëjëf Serigne Abdoulaye Seye Zidane moom mel na ne fonk na Benzema lool de wala daa am lu mu ko defal waaw kay nu tàbbi ci ponk bi mujj ci xibaar yi te mooy na xel yi di ci ànd ak sunu jëwriñ Serigne Abdou Khadir Ndiaye Serigne Abdou Khadir Ndiaye nuyu naa la bu baax a baax ginnaaw bi nga nu waxee ñi nga xam ne ñoo tontu bu baax ci laaj bi nga fi amaloon lan nga nu indil tey. waaleykum salaam Mouhamadou Fadel Sylla noo ngi lay fay nuyoo te di la nuyu di nuyu waa saabal yépp di nuyu mboolem kuy topp jotaay bi ca saabal.com di nuyu mboolem kuy yéeyaa bi ci seen woppaw na xel yi waaw am nañu tontu laaj yi ñooñ seen xelli na Mouhamadou Moustapha Lo jàngu ñaar dee Dakar ak ñeneen ñuñ mëntalim bari nañ lool jërë ngeen jëf. boo ko defee ñu daal di ñëw ci caxu tay wi ci seen woppaw na xel yi Moodu ñaari doom la am kenn ki Moussa la tudd kenn ki tudd ku ne Moodu yónni na ñaari doomam yi ci àll bi di leen fàqaloo mango Moussa ku ne ànd nañ dem nañ ba gis garabu mango waaye dañoo teen gis fa ñaari doom ku ne fàq benn may laaj ñaata doom moo war a des ci kaw garab gi bu ku ne fàqee benn ay ca boog na ma xel na xel yi jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ndiaye man nag am naa tontu li waaye du ma ko waxee cay bàyyi ku ne Bangaar yow it war ngaa joxe mbaquus ngir ñi tontu ci laaj yi de jërë ngeen jëf loolu mooy li fi ruusee woon ci ay xibaar jeex na tàkk nuy jaajëfal mboolem ñu nu doon teewlu tey jaajëfal it ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf.